na Seex Saad bu neena qaala abu abdul aziz al amsali mustaghfiran min kulli zanbin azali ki doon baax ga doon tab ga doon leer ya doon baatin ba doon wilaaya ga moo di Sëriñ Seex Naama Aydara dundaay te say may di baawaan nga yàgg fii di xalifa Cheikh na Seex Saadu Abi xalifa Cheikh na Seex Abdul Aziz Al Aydara. mbokk yi su ngeen gisee appel bii xam ni kilifa gi moo woote su ngeen gisee appel bii xam ni ki ko doon ki ko niru ki ko mat mbokk yi jarul laajte muy Cheikh na Cheikh Naama xalifa Cheikh na Cheikh Abdul Aziz Aydara xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou mbokk yi Cheikh na Cheikh Naama ne mi ngi woo adduna yëpp mi ngi woo Sénégal yëpp mi ngi woo kilifa diine yëpp bàyyiwul kenn bépp kilifa gu ñuy tuddee xalif général fii ci Sénégal Cheikh na Cheikh Naama nee na mi ngi lay woo ci lan la lay woo guddik Sayyiduna Muhammad googu nga xam ni mooy guddi laylatul hamdi wa shukru di guddib Cheikh na Cheikh Taalib Bouya 5 mai lay doon fii ci jàmm gën balaa ma ciy sori nag damay jox président national jamaatu nasri muy a Cheikh Pape Dione. kon nag bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Sénégal daje ci bis bi nga xam ne tudd nañ ko léegi ci ndigalu kan moom Chérif Cheikh Naama Aydara xalifa Cheikh na Cheikh Abdoulaye Aydara xalifa Cheikh na Cheikh Saad ci ndigalu kan moom Cheikh Naama Aydara responsable moral bu jamaatul nasri tarixatul xaadiriya ana lu mu wax nee na bés bii ni ñu ko tuddee léegi ak dayo weesu na ko ndax 1988 ba ko bàyyam sosé moom Cheikh na Cheikh Abdoulaye Aydara wéyal ko fukki ati yàlla ak juróom-ñett génn àddina bàyyi ko ci loxo moom ak bokk yeeg taalibe yi nee na moom lu fas yéene wéer ngir lan ko dégg cant la ngir lan guddi loo xam ne gii daf ko dakkantele woon way juróom mu tedd bu Cheikh na Cheikh Taalib Bouya te guddeeg cant ñeel borom cant ñu waxat ni mooy guddi laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi wa shukri waaye mu ngi siiwee nag ci baat bu ñu naan gàmmu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara fii ci jàmm bi Cheikh Naama nee na fa bàyyam tegoon tànk moom waajur bu teddoo fa la tegaat tànk mu ngi yëkkati lépp di ko teg ci loxol ñan Cheikh Naama nee na président Macky Sall di président de la République du Sénégal di magam ànd lu tax mu doon magam ndax bàyyam moo ko dooma woon mu nangul ko it ànd ak moom ànd bu rafet nee na bés bi mu ngi ko ciy woo ak premier ministre moom Mahammed Boun Abdallah Dionne di premier ministre du gouvernement nee na mu ngi ko yëgal kan le ministre des forces armées Augustin Tine ak kan ak le ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xam ne soppeem la nitam la di wóolëreem di le ministre conseiller Youssou Ndour ñooñu ay nit lañ ñoo xam ne yii da leen a téye ñu téye ko mu ànd ak ñoom ci bésam bii nee na mu ngi koy yëgal la président de l'Assemblée nationale Moustapha Niasse waaye ba tey bàyyiwul te fàttewul it ki nga xam ne doon la woon ci kër gi muy Ousmane Tanor Dieng nekk au conseil des collectivités locales lii ak kan le président du conseil régional de Thiès mu ngi ko koy yëgal maire de Thiès moom Talla Sylla ak les maires des 3 communes d'arrondissement yëpp waaye nag mun na wax ba daaneel wala mu santaane kàddu yi ba ñu daaneel ko pour tudd ñu monsieur le gouverneur de la région de Thiès di ko baax ku ci tàbbal sa alal yàlla ko yàlla def mu ko jukaayu aaj kon nag mbir maa ngi noonu santaane la ñu yaatal dënn yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf Cheikh Pape Dione ci wax bu rafet bi wax bu yaatu bi waaye wax bu matale bi waaye nag mbokk yi ba tey Cheikh na Cheikh Naama ne mi ngi ci woo njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bou gi yëpp njabootu Cheikh Taalib Bouya gi yëpp waaye njabootu Cheikh Mouhamad Fadel yëpp mi ngi leen ci woo waaye nag mbokk yi Cheikh na Cheikh Naama nee na du fàtte kii di wóllëreem di xaritam di Thierno Alassane Sall Cheikh na Cheikh Naama ne mi ngi lay woo ci guddi gu rëy googu di guddi laylatul hamdi wa shukru li rabbil hamdi wa shukru ñu ngi ci woo monsieur Siré Dia Babacar Pascal Dione monsieur Idrissa Seck
Mouhamadou Lamine Massaly monsieur Ousmane Sonko ak tous les partis politiques yoo xam ne ñu ngi ci biir Thiès mbokk yi nag incha allah ñu ngi fas yéene jël kaddu bi di ko jox Adjaratou Mame Touré présidente nationale des femmes bismillah. auzu billahi mina shaytani rajim salaatu wa salaam ala rasulillah man Adja Mame Touré di cheikh fii ci kër gi maa ngi yëkkati sama kàddu di présidente nationale jigéeni jamaatu Nasri ci Sénégal ak sous-région bi yëpp Gambie Mali Mauritanie maa ngi yëkkati sama kàddu di woo bokk yooyu yëpp ña fa dëkk ak ñi dëkk ci gox yu fasantikoo yi ci foofu ña leen wër ak ña ca gannaaw ñoo ngi woo ñëpp di yaakaar ñëpp suñu bés bi ñëpp ku fi ñëw doo ko réccu da nga fi jële yiw da nga fi jële tuyaaba da nga fi jële yokku ci kaw loolu maa ngi woo sama nawle yi ma bokkal jamaatu Nasri ñu yàgg ànd di taxawu bés bi ñu defati nañ daan def taxaw jonn dara bañ a manqué dara bañ a rëcc ku nekk fa nga nekk nga def fa sa waar ba mu mat sëkk. maa ngi mujjeel nag koo xam ni ci gis-gis sa dafa mel ni moo waroon a jiitu waane li mu ñu ñor a tax ma mujjeel ko muy soxna Marème Faye di soxna président de la république ñu yëg taxawaayam ci réew mi gis ko ni muy taxawee suñu nawle yi di leen taxaw di leen dimbali di leen wuyu di leen jàppale ñu itam comme ci réew mi la ñu bokk loolu yell na ci ñun ñu di ko woo ñu itam ci suñu bés bi di ko tàllal loxo yu sell nag yu jóge ci suñu sëriñ Ali Bayti Rasoul Cheikh Naama Aydara di ko tàllal loxo moom mi soxna sëriñ bi defe naa yooyu loxo danañ war a mën a daje ñoo ngi koy séenu di ko ci woo te di ko nekk te di ko ñaanal jàmm ñu itam ñu am jàmm ba bokk daje ci jàmm jërëjëf. mbokk yi kan ñoo ko déggandoo su ngeen déggee kàddu yu tedd yi fi jib yëpp ngeen xam ni rek guddi gu rëy googu la ñuy xaar incha allahu taala le 5 mai lay doon cheikh na cheikh Naama xalifa cheikh na cheikh Abdoul Aziz Aydara mi ngi ci woo mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moom rek la ñuy jël nag jox ko kàddu gi mu ñaanal njaboot اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم ربنا انزل علينا يتم اسمائك لاولنا واخرنا ويوم وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون boo ñu jëmee foofa ñu doy loo ñu digal looloo ñu doy yow digle yàlla doo ko mooy Sëriñ Cheikh Naama Aydara xool leen ci moom ñu roy jikkoom ku bëgg a baax na roy jikkoom te sellal jëf yi jëm ci moom Sëriñ Cheikh Naama Aydara yaa doon sa baay Cheikh Abdoul Aziz moom la seen Cheikh Saadu Abi waxoon qaala Abu Abdoul Aziz Saadu Abi lillahi taala